salaamaaleykum mbokk yi ñoo leen di siyaare bu baax di leen jox seen wàccuwaay di leen nuyu di leen wax ne nag bu leen fàtte abonné seen site Kémane Wallo TV suñu yëf la suñu njariñ képp lañ fay dugal xam-xam yi kese tey ñëw yéen ci nopp bu ñuy jox xaj encore def ko ci dogu yàpp jox ko xaj nopp bi boo ko defee soxna loo ko mën a def ci àdduna du génn kër gi boo ko defee góor it loo ko mën a def du la génn kër gi ku ne xam ne xaj loo ko mën a def boo xasee nekk kër gi ba mu màgg fa yaroo fa wala mu dugg ci kër gi ba miin loo ko mën a def boo ko dóoroon sax fa nga koy jox lekk day ñëwaat toog fa ni xaar nga defal ko fa lekk xaj. su ma leen bindalee nopp yi nga xam ne danga koy lem kayit ba mu daw def ko ci ndogu yàpp fexe ba xaj lekku la beneen nopp bu ñuy defee ci xaj naa leen ko jox waaye nopp yooyu rikk bu ko kenn def kër yu lu si lu bon. parce que nit ñaa ngi doon kaas noo bi dugal am nañu si def lu bon lu ko ne di kaas mais nit ñi loolu lañ bëgg parce que jamono ji moo toll foofu léeg-léeg sax maanaam nopp di nga ko def foo xam da ngay aar sa diggante ndax léeg-léeg nga taxaw sa diggante noonu yàlla ñëw fëkk jël góor wala ku yéen ki foqati ko ci say loxo fu ne nga daw fa jum nag door a gëm naan nopp wala lii fekk ne yow ba nga ciy nekk mooy neex nga naan ay noob yi ay caaxaan la bañ dal sa kaw nag nga naan su ma yëgoon nopp bi nag doo bind bismillaahi rahmaani rahiim doo bind dara lii rek ngay bind Talsam bii. waaw da ngay def comme bismi nga def nii bismi kala la kas fii am saat lay doon sas la kas lala moo bi ni nga koy bindee bismi kala la kas sas la kas lii laam la kas laa def lala la xum Talsam bi rek ngay bind lii nga def sa tur ci kaw turam ci suuf lii dama koy yaatal mais lii lépp benn araf lay doon nag araf bi daa xaju ci kayit bi ma dagg ko def ko fii waaye lii lépp benn araf bi lay doon benn araf bi kas gi day continuer fii sa tur ci kaw turam ci suuf ci yi ma yaatal pare nga lem ko ba mu sew nga dugal ko ci dogu yàpp sànni fee xet bi lekk ko bis bu ko lekkee ba mu jàll ci biiram kayit bëgg yëpp saye beneen bi mooy boo jëlee ndox nga jox ko xaj mu naan ba des ba ndox ba mu des nga comme ni ngay jàppee jàpp ñett nga jàpp benn tiimali ko ci siyoo soo paree ndox moom nga jàpp benn tiimali ko ci siyoo nga jël ndox moomu ak lay xaj bi desal nga tànk ci tuuti boole ko ndox mi nga jàppoo def ci ataaya wala café jox ko diw mu naan boobu moom ku ko def di ma woo di ma neexal de loolu moom maa leen ko wax ñu ngi leen di siyaare baax nag site bi seen compte la suñu njëriñ kese ciy nekk wax naa leen lu ñuy gën a dem may génne secret yi kon lii doo bind bismillaahi rahmaani rahiim doo bind daw tëje doo def dara Talsam bii ngay bind waaye benn lay doon doo ko dagg boo paree nga lem ko ba mu sew ba mu tuut def ko ci lu ko yàpp jox xaj mu lekk incha allah dina topp na xaj toppee boromam ñu ngi leen di siyaare bu baax jërë ngeen jëf.